xam nga des fois nit day gëm yàlla te du ko wóolu. Ñàkk a wóolu yàlla nag bokk na ci lu ñëw ci sa jëmm ji rek nga wut koo ko takkal. Dangaa feebar ngay wut koo ko takkal, dangaa ñàkk ngay wut koo ko takkal, dangaa ame problème ngay wut koo ko takkal. Doo wakkir lu mukk ci sa borom ne man de ab jaam laa, yàlla dama nattu teg ma ay nattu ndax gënuma ñi ma fi jiitu woon te suñ borom teg leen nattu. Ngëm googu ak tawxid googu ci biir xol lu mata bàyyi xel la. Lu ñëw ci sa jëm nga delloo si sa xel, xalaat sa borom, xam ni moom kese moo la mën a jox loolu, nga delloo ko lépp toog déglu ko. Maanaam képp ku ko ci essayé daa gis bunti ngëneeli borom bi mu la koy tijjil. Même yow da ngay toog sa ngay posé sa bopp question, nga ni man lu ma defal yàlla ba suñ borom di ma ubbil bunt yi, lan laa defal yàlla ba ñii ma fi fekk maa leen gënuñu ma, gënuma leen, ma jiitu leen ca kaw. Loola lépp mbirum borom bi la, parce que da nga jël sa tout nga jox ko yàlla. Ñun nag bopp buy metti nga jiiñ madame Sarr mi ci koñ bi, tànk buy metti nga jiiñ madame Sarr mi ci roq bi. Kee ne ma lii ne ma laa ay ah sëriñ diw dema ci sëñ diw kee ne la ah yow li lay metti du neenu neen de. Delloo sa bopp yàlla ngay sëy sa sëy naqari, yàlla di la nattu ba xam ban personne nga, ba xam sëy bi ngay sëy ndax gëm nga ko wala gëmoo ko. Suñ borom nattu la, boole laag borom kër gu doy waar di la seetlu, mais da nga koy jël nga ni non dañ maa liggéey bu ma sëyee sama sëy bi, sëñ bi ni ma lii, sëñ ba na ma laa. Maanaam yow teggi nga suñ borom, jël sëñ bi placé ko fa. Yàlla balaak sëñ ba nag toog del seetaan. Sëriñ yi defuñu dara de, yéen ñii la. Yow mii may seetaan ci nga bokk, kañ ngay toog ba mu yàgg nga xalaat ne man lépp lu ma dal yàlla la, waaye lépp lu ma amit sans borom la. Kañ ngay toog nga xalaat loolu? Googu tawxid kañ lay ne ci sa biir xol? Googu ngëm, googu doylu kañ lay ne ci sa biir xol? Mais lu leen dal ngeen ni kama dendal naa dem ci sëñ ba nee na ma li nee na ma li, du ngeen jugee ci coono problème metti metti sonn ci ngeen di dëkk. Parce que bàyyee woo leen ak seen bopp yàlla, yàlla bàyyi leen ak ngeen jox seen bopp ak am fayda nag.